constitutionnel bi nga xam ne moom mooy garder moom mooy protéger suñu constitution ñooñu mu tànn ñooñu la ñuy waxal ñooy suñu interlocuteur keneen ku ci wax na ñëw ñu toog ñun ñaar ñu wax parce que ñoo bokk carte la yor ma yor carte yorul ñaari carte yorul ñetti carte tu sais lan mooy différence bi entre le directeur général et le planton ci élection benn carte la yor planton bi benn carte la yor ñëpp ñoo yem amul benn carte bu gën a fort sa morom fan ngeen mos a gisee ku voté sa carte am mat ñaari nit il faut qu'on arrête dañu jël réew mi jël nit ñi def leen ay des fois ay mala et je convoque tout le truc bu leen jël seen kiiw personnel ngeen boole ko ci on a une élection présidentielle avec 19 candidats ku yàlla fal sénégalais la kii gënoo ko gënuma ko ku mu munti nekk loolu moo am solo leneen luñ fi wax waxu truand la ak wax yoo xam ne taxaw te man duma ko nangu duma ko wax duma fi waxee di kii ni élection yi le 19 yi nañ ñu jox date te conseil constitutionnel il faut qu'on ñu def leen devant leur responsabilité li ñu def teg nañu benn jéego bi ñuy tag c'est important ils n'ont qu'à mettre la pression le conseil constitutionnel ñoom la ñu yaakaar Elimane loo wax ministre bi wax keneen wax ay wax la rek ñooñu ñoo yor décision bi et c'est urgent un pays comme le Sénégal ñun ñii ñëpp foofu lay tëjee fu nekk la ñuy dem man dañu am benn taxawaay man Sénégal dafa am benn même par rapport ak suñu yeneen image quoi dëggantaan des fois da ngeen foog ne affaire yi c'est très simple dafa am dara loo xam ne daraja quoi nit ki kenn bëggul sa daraja ñu kii ko ñuy dem ba toll fii ñu naan dëndeeg mardi dinañu xam kii nañu woo kii ñeneen ñi waruñu dem pale seen yoon nekku ci bu ñu amee lu ñu def dañu dem jël ay truc conseil constitutionnel tranché na neex ak naqari dañuy dem élection ku fi dem ñi fi wax leneen da ngay dóor te bëgguñu dóor élection lañu bëgg le peuple élection la soxla ay loi ak ay kii yëpp di nax nit yi dóor leen ay kii yoo xam ne dóor leen ay calmant du affaire calmant dépendrewul ci président Macky Sall na commencé defar ay bagages am suñu président la ñu jox ko honneur yi ñu bëgg yëpp parce que gis nga président des fois foog nit di nga foog ni sax président nit ñi bëgguñu la man j'aime pas quelqu'un kuy jël xeet di ko sànni sa président pour man président ba ngay dem suñu président boo demee dañ la war a jox sa war buñ lay wax dëgg mais bul pousser nit ñi à ce que ñu am beneen vision ci yow moi je rêve d'un président qui fait 2 mandats qui part et bés bu ñëwee fi ma ne ça c'est notre président je suis fier de lui parce que quel que soit kii gis nga ku fi keneen waat falu ba yëkkati sa loxo ba daane ci suuf suñu problème yow lañ koy jox de duñ ko jox Macky Sall te li ñuy exiger ki fi nekk nañ ko exiger kii ñëw ëllëg bu fi kenn nekk di deal wala di dialogue ci suuf munul nekk ku fi dialogue pour que ñu reprendre processus bi loolu ay prétexte la mais du dialogue loolooy dëgg. da ngeen jëf mbokk yi ñoo ko déggandoo noonu muy kookee di Bouba Ndour nekk foofee rek sa groupe Futurs Médias nekk fa sax ab chroniqueur mën na ne saa su ne rek muy génn di àddu rek si li nga xamante ne si ne moo di situation réew mi comme noonee mu ko waxee conseil constitutionnel dafa rek daal di tracé li nga xamante ne si ne rek moo di mbir mi kon nag dan sa war a jaar waaye nag pour dialogue rek pour reprendre li nga xamante ne si ne moo di procédure yi loolee kenn du ko nangu te kenn waru ko def lu mel noonu kon nag mel ne boobee la jalak kookee di njiitum réew mi di woote kon nag mën na ne ak xajam-xajam daati na say am lool ndax ña sa ànd daati wul bëri benn yoon moo xam candidature wala sax opposition bi wala sax population bi mën na ne xaaj bi rek kenn daatul àndu ci li nga xamante ne si ne mooy loolee nga xam ne maa ngi koy woote mu di ab jalak ñu daat say dégg kookee di Bouba Ndour andi sa ay leeral yu am solo lool saa su ne ñu ko say bàyyi xel bu baax a baax kon nag njiitum réew mi dialogue boobee muy woote mën na na rek ña sa ànd ak moom mën na ne ñu néew la te ñu sa bëggit leen rek la ñu bëgg nu doon rek mu jàpp datu élection yi ñu daal say dem waaye nag pas ñuy dem ci li nga xam ne moo di ay dialogue kon nag dialogue boobee mën na na ña sa ànd ak moom daatiwul bëri benn yoon kon nag la sa kanam réew wuli bët ña ngay xaar